bismillahi irrahmani irrahim hamdan li rabbil alamin wassalaamaani ala alhaadi alamin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokk yi tey mooy sunu jotaayub ñaar fukk ak juróom-ñaar numéro 26 ci sunu téere bii di muqaddamatul izziya sëriñ bu tudd abul xasan aliyun almalikiyu alchaziliyu taalif ko ci yoonu imaamu malikin rahimahullahu taala démb jàngoon nanu noddu tey ñuy tàmbalee ci tanbiih muy ak yeete maanaam loo xam ne ñiy noddu war nañ koo bàyyi xel mooy ay xeetu yàq neewoon naa wax dëgg xaw naa néew lool nga dégg ab noddukat boo xam ne mucc na ci yàq nodd ba àggal nga dégg ne nodd gi daal mucc na ayib loola xaw naa néew ba ci jàkke yeeg jumaa yi gën a siiw sax da ngay dégg ñu di ca nodd mu am ay yàq la ko waral mooy daanaka dañ koo jàppewul mu bokk ci diine ji dañ koo jàppe rek muy aada ma ne ku jekk rek dem def ko moom lay jàngale nii tanbihun lii ak yeete la mu ne wali yaxdari na wattandiku na moytu al muazzinu aji noddu ja min maddi baa i akbaru ci ñoddi baa gi nekk ci akbar wa ashhadu ak alif gi nekk ci ashhadu wal jalaalati ak baatub jalaala mooy baatub allahu bi allahu dañ koy tudde ismul jalaala wala lafzul jalaala kii noddu na wattandiku di wax naan allahu da ngay dégg ñu bari di ko wax dañuy bëgg rek nga wax allahu rek allahu nga wattandiku ko mooy ismul jalaala allah mooy ismul jalaala su boobaa allahu akbar xam nga dañ laa wax la woon allahu akbar yàlla aji màgg la yow boo ne allahu xam nga allahu am na ci alquran allahu xayrun amma tushrikun loolu léegi day nekk istifham day nekk ak laajte kon boo ne allahu akbar léegi da ngaa wax ne ndax sax yàlla màgg nam déet da ngay laaj loolu kon yàq bu bon la arab daa sew loo yàq rek day garaaw allahu akbar ndax ca dëgg-dëgg yàlla màgg na wala màggut loolu ngay laaj te loolu kenn waru koo laaj naka noonu baa gi nekk ci akbar da ngay dégg ñu naan allahu akbar xëcc ko ba mu gudd loolu it ak yàq la akbar loolu it ak yàq la da ngay dégg tamit ci ashhadu koo xam ne moom it noonu la def ashhadu moom it noonu lay def loolu it ak yàq la ndax su boobaa ba léegi da ngay laajte ashhadu ndax damay seede ndax danaa seede ne yàlla wala déet te dañ laa waxoon ashhadu maa ngi koy seede yow da ngay laaj naan ndax dinaa ko defam déet yooyu yëpp ay xeetu yàq la yoo xam ne lu ñu war a wattandiku la ci nodd kon dal allahu akbar ashhadu noonu la ñuy waxe wa min al waqfi ak ci taxaw ala laa ilaha ci baatub laa ilaha dañuy bëgg bul wax laa ilaha nga xam da nga koy mas ak néeg ndax boo nee laa ilaha daa taxaw da ngaa wax ne benn buur moom amut yàlla ak ñëpp ci la ñuy dugg kon ab buur moom amut da nga koo dàq moo tax bëgguñu nga taxaw ci da ngay wax laa ilaha illa allah mu taqaloo mooy benn buur bu dul yàlla di amut waaye boo jekke-jekke daal ne amul benn buur daal di taxaw ba ca kanam doonte illallahu ga dana ñëw waaye taxaw ga nga taxaw ci laa ilaha ga dañ koy bañ kon bul wax laa ilaha daal di taxaw mel na ku ca noppi bu ko def wa min tarki idgaami daali ak ci bàyyi idgaam daal
fi roi ca raaga min muhammadan rasulullah ci muhammadan rasulullah. idgham mooy nga jël ñu jàng wàllu tajwid ak qiraat dañ koy xam. idgham mooy da ngay jël ñaari xaraf yi nga jël benn bi dugal ko ca ba ca des nga ne moom doo ko tudd. xam nga fii liñ bind mooy ashhadu anna muhammadan lañ bind rasulullah moom lañ bind dan. léegi nag yow dañoo bëgg nga wax ashhadu anna muhammadar loolu mooy njàngin mu baax mi donte muhammadan sax boo ko jàngee njàng bi dana wér de waaye nee na loolu bu ko def kon nga bàyyi idgham gi mooy bañ a wax muhammadar nee loolu bu ko def del wax rek ashhadu anna muhammadar rasulullah te bañ a wax ashhadu anna muhammadan rasulullah. kon idgham googi muy nga jël dara ci daal gi dugal ko ci raaga muy dar te bañ a wax dan nee na loolu nga di ko bàyyi tamit loola baaxul. bokk na ci yàq yi mooy wa min fatxi laami ak ci fataalaam min rasulullah ci baatub rasulullah. am na ñoo xam ne da ngay dégg ñaan ashhadu anna muhammadan rasulal di ko fataa loolu yàq la ndax baatub anna am na lu muy tekki ci nahu anna muhammadan rasulu nga war a wax. kon nag ngay fataalaam gi naan ashhadu anna muhammadan rasula kooku yàq la bu ñu mën a wattandiku. wa min tarki nutqi ak bàyyi tudd ga bil haa'i ca haaga min hayya ala salaah. wa min tarkil haa'i ak bàyyi haaga min hayya ala al falaah ci baatub hayya ala al falaah. ñaari baat yooyu ñi koy yàq moom it bari nañ. maanaam hayya ala salaah am na taagu fi nekk foofu. hayya ala al falaah am na xaagu fi nekk doo ngay tudd xaalonk wala xaaun danga koy indiwaale da ngay dégg ñoo xam ne ñaan hayya ala salaa laa la ñuy wax ak hayya ala al falaah nga ne kon su boobaa gu mujj gi du ñëw dañuy bëgg wax hayya ala salaah googu ngoon booy nodd day ñëwaale hayya ala salaah hayya ala al falaah googu daa war a ñëw. li ma waxoon arab daa xaw a sew ndax boo ne xam nga hayya day firi ñëw leen boo ne ala solaa laa mooy ñëw leen ci sawara wi solaa mooy njaar mooy sawara loolu kenn du ca woote. falaa mooy ay tool mooy ay ab àll loolu kenn wuti ko fa dara te bëggoo woote loolu da ngaa bëgg a woote ne ñëw leen ci julli gi ala solaa hayya ala al falaa ñëw leen ci texe gi julli gi nga xam ne day sabab ak texe moo tax loolu lépp bul ko da ngay seen noddukat yi ñu bari loolu la ngay wax hayya ala salaa loolu ngay dégg ñuy wax ak hayya ala falaa kon nag googu mujj gi hayya ala solaa hayya ala falaa nga day daa war a ñëwaale yépp ay yàq la. wa yakunu dana nekk al azanu noddu ga mutarassilan di aji yolom min gayri maddin ci ludul ak tàllal mufratin buy aji ëpp wala famtiitin du caaginu ak lal dégg nga min xëyri maddin ci lu dul ak ñoddi mufratin du aji ëpp buy aji ëpp wala famtiitin du caaginu ak tàllal. noddu dañuy bëgg rek nit ki noddu ko dégg nga noddu mu dem maanaam tudd baadi fu baadi yem mu yemale ko fa te bañ koo nekk di ko ñoddi ba mu ëpp. mu ngeen déglu xeeti téléphone yi ak xeetu kii yi ak réewi naar yi da ngay dégg kuy nodd ko xam buy nodd da koy neexal guddal koo guddal loolu fi ne dañ koy bañ bu dee ci yoonu Maalik dañ koy bañ nga ne nodd gi daanaka mën naa jël 10 minutes wala 5 minutes da koy waral mooy day guddal hayya ala salaa guddal ko loolu dañ koy bañ moo tax ma ne nodd gi na nga koo yolomal rek waaye nag bañ koo diisal bañ koo ñoddi gu ëpp loolu dañ koy bañ lopp du baaxati. wala di ko dijjal dijj gu ëpp wala di ko sewal gu ëpp déedéet daal madd mooy ñoddi na yem dégg nga dañ ci war a tàllal it nga tàllal ko mu yem. mawquufan
di lu ñuy taxaw nodd dañ ciy taxaw gayra mu'rabin dégg nga ci lu dul muy nekk lu ñu i'raabal lépp jàngoon nañ ko ñu jàng ci tasawul subaan ba nodd dañ ciy taxaw maanaam da ngay wax di taxaw nga ne foo taxaw da nga koy maas ak néeg boo fekkee ñu maas ko genn maas ko dindil maas ko googa fa nga taxaw maas ko ak néeg allahu akbaru buñ doon bind loolu la ñuy bind waaye booy taxaw da ngay dindi ruugi def maas ko néeg mooy allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allahu moo ci mujj waaye booy noddu ashhadu an laa ilaha illa allah kon par jumla ngay wax di taxaw moo tax ma ne da ngay taxaw waaye doo i'raab mooy nga def nga maas ko ya nga fa fekk nga di ko tudd doo ko def laa ilaha illa allah ngay wax te fekk lañ bind mooy laa ilaha illa allahu alxuraan nag noonu lañ koy jànge nag alxuraan nit nii lañ bëgg nga di ko jànge mooy fépp fooy taxaw rek doo ko i'raabal mooy doo maas ga fa nekk doo ko jàngaale da ngay dégg sax nit ñi di laaj naan lu tax naari di jàng naan alhamdulillahi rabbil alamin te fekk alamina la arab noonu lay jàng fépp fooy taxaw masque gu fa nekk gu fa mën a nekk rek da nga koy dindi masque gu nekk loolu mooy règlement njàng mooy njàng mu wér mooy règlement njàng kon noddu mawquuf lay doon du nekk mu'rab du nekk lu ñu i'raabal mooy loo xam dañ koy maas mutawaaliyan muy aji tegaloo bi haysu laa yataxallaluhu foo xam ne du ko digale sukkuutun ak noppi kasiirun guy aji yàgg kasiir bari lay fi waaye guy aji yàgg rek wala kalaamun du caagin wax sawaa'un mooy wayam wala kaana nekk na salaaman di ab nuyoo aw raddan wala delloo nuyoo aw gayrahuma wala lu dul ñoom ñaar dañu bëgg booy nodd gi mutawaaliyan day tegaloo day sësaloo da ngay nodd mu dem allahu akbar di wax muy dem waaye bëgguñ nga wax ba mu yàgg ngay taxaw ba nit di yaakaar ne sax nodd gi daa arrêté loolu mu day yàq ak nodd bu fekkee nit ki day sëqat te réewuñ ko mën naa sëqat continuer bu dee daa sonnoon di noyyi mën naa noyyi doo ko jëlaat yooyu ngànt la waaye nodd di taxaw wala nga nodd di nuyoo wala nga am koy waxal di ko junj ba bàyyi nodd ga ba ka doon déglu nodd ga mën naa am mu defe woon ne nodd gi jeexoon na loolu day yàq ak nodd moo tax mu ne moo xam dañ laa nuyu nga naan da ngay yéem a fay nuyoo ba moo xam yow sa bopp yaay nuyoo wala daa am ku tis li nga naan ko yarhamukallah wala moom daal booy nodd tàmbali rek wax nodd gi mutawaaliyan mu tegaloo rek sës rek bu fa dugal dara wa yustahabu def na sopp li ma ñeel ka nga xam ne sami'ahu dégg na nodd ga an yaxkiyahu mu nettali ko mooy mu répété ko ila axiri shahadatayni ba ci mudd ñaari baati seede ya min gayri tarji'in ci lu dul ak delto loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngoon isa sami'tumul mu'adhdhina fa qulu misla ma yaqul bu ngeen déggee noddukat bi nodd dee leen wax li muy wax bu dee ci yoonu al imam Malik nag dañuy bëgg rek nga yem ci ashhadu anna muhammadan rasulullah gi muy wax ci suuf kon bu nee allahu akbar nga ne allahu akbar mu waxaat ko nga waxaat ko ashhadu an la ilaha illa allah nga wax mu waxaat ko nga waxaat ko ashhadu anna muhammadan rasulullah nga wax ko mu waxaat ko nga wax ko yem foofu moo tax min xëy bu ko yëkkati waate nag yow foofu doo yëkkati am na yeneen kii yu ci ñëw yoo xam ne dañ naan boobu waxee hayya ala salaa lii ngay wax ak yu mel noonu ay yooyu ay yeneen la teewut it boo toppandoo nodd gi ba mu jeexit du tee wér na ndax yonente moom bi mu waxee dana fa xoolu misla maa yaqulu rek la wax leen la muy wax te li muy wax bari na waaye yooyu ay yeneen dégg na yu nekk ci biir yoo xam ne jëru di yaatal loolu lu ñu sopp la borom tasawul subaan ba jàngaloon nañu ko radiyallahu anhu walaw kaana ak doonte nekk ne fii solaati naafilatin ci jullig naafila doonte da ngaa nekk ci jullig naafila nga dégg noddukat bi noddu na nga ko toppandoo nii baag ci mujjug baatu seede yooya nga waaye doonte da ngaa nekk ci jullig naafila waaye bu fekkee jullig farata la nag moom doo ko def de bu fekkee jullig farata la moom doo ko def wa yushtaratu dees na sart fil muazzini ci aji noddu ja shuruutu sixatin sarti wér wa shuruutu kamaalin ak sartu mat maanaam noddu am na ay charte bu ñu ko waxee mooy loo xam ne dañ ne balaa lii baax faaw mu am ci balaa lii baax faaw lii am loolu mooy charte balaa kenn bokk ci daayira bi da ngay joxe sa carte d'identité joxe sa nangam joxe nangam loolu mooy sax nga ne moom boo ko defut doo bokk
loolu mooy charte. balaa kenn mën a tukki faaw mu am passeport, loolu mooy charte. maanaam mënoo jékki-jékki génn réew mi di dem Italie wala fenn te amoo passeport boobu charte la, kon day nekk charte. wala ñu boole ci ne charte nañ ci passeport bi mu am visa wala nangam, yooyu charte la mooy loo xam ne bu amut lii mënta am. nee na nodd nag am na ñaari charte yu bokkut. charte boo xam ne balaa nodd gee baax daa am, ak charte boo xam ne bu amee nag da koy rafetal rek, da koy gën a matal. surutu sixatin wa surutu kamalin. fa surutu sixati sarti wér ga nag an yakuna mooy mu nekk moom kii nodd musliman di ab julit, zakaron di góor, baalixan di aji génte, aqilan di aji am xel. mooy balaa nodd gee baax faaw kii nodd day nekk ab julit. ab yéefar bu noddee duñ ko faale, day mel ne nodduñu rek, dootee ñu yebal julli ñu nodd. balaa nodd gee baax kii nodd day nekk góor, jigéen ak noddam dafa xaraam. wali nisa xaramahu man yufti jàngoon ngeen ko, noddu jigéen dafa xaraam. moo tax jigéen di yëkkati kàddoom di ko neexal noonu dañ koy tere, bëgguñ ko ci alquran, bëgguñ ko ci xasida, bëgguñ ko ci dara. lu mu mën a def ci lu baax ci lu ñuy wax na koy yàllu, wala mu wax ko rek comme ni ñuy waxee, waaye mu bañ a yëkkati kàddoom di ko nga nodd lan la ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an nga xam ne mooy li gën a foor ci li nit ki di wax. afdalu ma nataqahu man yadkaru fa kullu man ankarahu fa yaxsuru la Sëñ Tuubaa waxoon. mooy laa ilaha illallah muhammadun rasul mooy li gën a foor lépp, te dañ ko tere jigéen fii gis nga ko mu di ko yëkkati ca kaw. kon bu koy wax na ko wax ndax kon kay waxatuma leneen nag. kon noddu jigéen dafa xaraam, sëñ bi jàngaloon nañu ko ci tasul subaan ba. bokk na ci sart yi tax nodd gi baax mooy kooka day nekk baalix, day nekk mukallaf. kooku nag buñ ne mukallaf yi li muy tekki mooy même bu fekkee dafa nekk gone, waaye gone ko yeewu la nga ne xam na ni ñuy nodde, xam na luy noddu te jàngal nañ ko ba man ko. te bu noddu jotee xamul waxtu, waaye bu noddu jotee magum jëmm moo naan ko demal nga noddu mu noddu, su boobaa ba tey baax na. waaye li ñuy bañ mooy gone goo xam ne xamewul dara, gone gu ndaw a ndaw mu naan ko demal noddu, donte sax dem na wax la ñuy wax ba mu jeexit noddu ko kenn du ko jàppee ak nodd, ndax la muy wax moom xamu ca dara. waaye bu dee gone ga rek daa nekkul mukallaf, amagul ati mag ñi rek, dégg nga, su boobaa kon bu noddee rek noddu ga dana baax. la gën nag mooy ñu sant ko mu jàpp doog a nodd, ndax dañ ko cee sopp. aaqilan kii noddi day am xel. koo xam ne wérut am njóobeen ab dof boo taxoon fa ñuy noddi daal di wax li ñuy wax, donte waxee na ko dañ ko war a waxee sax, waaye mu xamul dara ci li muy wax, yàlla dogal mu tandaatu ba wax ko rek. waaye loolu moom kenn du ko kii, kenn du ko itibaar, kenn du ko jàpp. kon yooyu moom mënta ñàkk, yooyu la indi. wa shurutul kamaali sarti mat ga nag, sart yi nga xam ne moom bu ci amut nodd gi dana baax de, waaye bu ci amee de nodd gi dana gën a mat, gën a rafet, te buñ sañoon mu am ca. an yakuna mooy mu nekk adlan di aji maandu, aarifan di aji xam bil awqaati ca waxtu ya, sayitan di aji yëkkatiku kàddu, maanaam di aji am kàddu, am nit ñu am kàddu, mutatahiran mooy aji laab, waxoon naa ko léegi. qaiman di aji taxaw, mustaqbilal xiblati di aji jublu xibla, illa li ismail ndare ngir déggale. wa an laa yakkoon ak ba mu bañ a nekk xadd salla di julli tilka solaata googale julli allati ga nga xam ne, dégg nga, allati ga nga xam ne azana noddal na lahaa ñeel ko. yii bu fekkee am na ci nodd gi dana gën a baax. mooy lan? mooy taama nañu kooku nekk ku maanu ak a jafe. kon noddkat yi mën nañoo bañ a bari de, maanu ak a jafe. mu nekk ku maanu, koo xam ne duñ ko gis muy def bàkkaar bu mag, bàkkaar yu ndawit bu ko dee defit do ca yàgg, te duñ ko du jàng ci ay soxnaam. moom daal daanaka gis ko muy def lu ay xaw naa jafe lool, xam ne ku mat seede la. na nekk koo xam ne day xam waxtu, day xàmme waxtu yi, nga xam ne dana xam waxtu yi bu baax, waxtu julli bu soppiku léegi nag daa am ak jàpp ne ba nga xam ne dañ lay indil calendrier bu wér nga di ca xool rek. waaye bu njëkk nag noddkat yi dañ daa jàng wàllu xam-xam boobu nga xam ne da lay jàngal muxtaar rek daroor rek yooyu, nga ne bu nodd jotee da ngay taxaw ca naaj wa daal koy xam yooyu nag nga xam. bu dee léegi nag moom daanaka du am solo. taamu nañu mu nekk ku am kaddu, maanaam buy wax, ndax dañoo bëgg nodd gi kawe leer. taamu nañu mu am ak laab, mu jàpp, bu jàpputi di yëpp nag bu ci amul du tee mu baax de, dañ ko ca taamu nañu mu taxaw bañ a toog. taamu nañu tamit mu jublu xibla, lu dul nag ne courant ba daa coupé ci misaal muy nodd jëm fii, nodd jëm fee ngir bëgg ñii dégg su boobaa moom loolu dara nekku ci.
bu dee léegi muy wax nag naan mu nekk ku am kàddu léegi rajo yi moo wutu loolu rajo yi mu léegi ku mën a wax dëgg yàlla dana ko yëkkati ba mu kawe. bëgguñu tamit muy noddal julli goo xam ne moom julli na ko ba noppi yow yaa ngi julli tisbaar ba noppi dem di ko nodd loolu taamuñu ko julli tisbaar ba noppi dem di ko nodd moom loolu taamuñu ko dañu bëgg mu nekk julli goo xam ne yow jullee goo ko nga doog a dem nodd waaye bu fekkee julli nga ba noppi nag dem ca jàkka ji julli ñëw ci jàkka ji fekk nodd gu ñëw sa bopp ngay nodd nag loolu taamuñu ko yal na yàlla defal dégg ak topp